waaw dégg naa Sandiogou wax lu am solo ndax nee na Bassirou day yor réew mi juróomi at boo paree Ousmane Sonko jël yor fukki at Bassirou ñëwaat yoraat réew mi scénario boobu lu yomb lay doon ndax ñun ñi nga xam ne xam nañu Bassirou Diomaye Faye xam Ousmane Sonko xam nañ ne dinañ woon Sénégalais yi lu war a tax scénario boobu am waaye ça man je vais même aller beaucoup plus loin yàlla du nit gis ngeen le président Ousmane Sonko dafa am ñu bari ñoo xam ne dañoo infiltrer entourage am ay lobby maanaam ay nit ñoo xam ne ci ay lobby lañuy dox fexe ba jege ko wala jaar ci ñu ko jege te moom président Ousmane Sonko moom njort bu rafet rek la mën a am ci doomu aadama ndax jullit loolu lañ la wax nit ki tant que jàppaloo ko la main dans le sac yow njort bu rafet rek nga mën a am kon ñooñu nga xam ne ñëpp ñu ngi doon jege le président Ousmane Sonko jege entourage am fexe ba dugg ko moom wala dugg entourage am doon am yaakaar ne président Ousmane Sonko day jël réew mi en 2024 bu ko defee ñoom plan yi nga xam ne amoon nañ ko ñu jéem a xool naka la ñuy def ba loolu sotti waaye yàlla mi dara tëwul yàlla ne leen loolu ngeen di def noonu yëpp c'est peine perdue ndax ki nga xam ne moom laay jox réew mi en 2024 mu ngi seen wet te xamu leen ne moom la ndax mënu leen ko jege mënu leen def lobbying auprès de lui ndax jàppu leen ne moom lay doon yàlla daal di leen di nëbb Bassirou Diomaye Faye ñu bari yàlla daf leen nëbb Bassirou Diomaye Faye boobu ñuy def ay tractation di jéem a jege président Ousmane Sonko wala entourage am moom Bassirou mu ngi toog à l'extérieur di leen xool di xam lu bari nag di gis lu bari toog di leen xool booba moom sax xamul ne yàlla moom la tànn waaye yàlla projet bi coono bi nga xam ne sénégalais yi daj nañ ko ci investissement bi nga xam ne même sénégalais yi amul dara néew di doole gi daj nañ ko ci yàlla il fallait que mu taxaw projet bi moo waral mu làq leen ki nga xam ne moo war a ñëw en 2024 muy Bassirou Diomaye Faye waaye yàlla dafa def sax leneen lu gën maanaam même ba président Ousmane Sonko désigné Bassirou Diomaye Faye mënuñoo am accès ci moom ndax ma nga kaso ma nga yàlla làq biir Cap Manuel ba kenn mënu koo jege moo tax ñun les patriotes dañu war a sant yàlla bu baax a baax xam ne yàlla dafa ànd ak ñun yàlla dafa ànd ci projet bi Ousmane Sonko dafa am loo xam ne da ko soxla mooy terrain bi maanaam terrain bi set wecc te loolu Bassirou moo ko mën ndax Bassirou Diomaye pour ñi ko xam gis ngeen bu waree doxal dëgg du ci déglu ma Samba du ci déglu ma Demba du ci déglu Serigne diw wala Serigne diw bu waree doxal dëgg laa wax du ci déglu kenn moom yàlla moo ko bindee noonu ci dëgg rek lay dox moo tax li ñu mën a ñaan Ousmane Sonko bu fi nekkoon mënuñu ko ñaan Bassirou Diomaye Faye moo tax Bassirou bu ñëwee moom mooy teg dëkk bi ci raay yu leer maanaam lépp lu jëm ci wàllum corruption lépp lu jëm ci wàllum népotisme lépp lu jëm ci wàllum lobbying ci institution yi ci magistrature bi justice bi Bassirou mooy jël lépp teg ko ci yoon ñi ñu war a rëq seen digg dañuy rëq seen digg ñi ñu war a décorer dañ leen di décorer ñi ñu war a dàq fonction publique dañ leen di dàq fonction publique ndax Bassirou amul sentiment ci loolu moom dëgg rek la xam moo tax ma ne Ousmane Sonko dafa soxla un gendarme boo xam ne day ñëw teg lépp ci yoon nga xam ne Ousmane Sonko moom bu ñëwee moom économie lay wax moom dootul wax sax ay waxu corruption dina fekk Bassirou Diomaye leeral terrain bi yëpp dina fekk Bassirou liggéey raxas ba mu set ne ko président doxalal léegi Ousmane Sonko moom bu ñëwee aspect économique rek lay développé aspect économique géopolitique yooyu lay développé ndax ñun patriotes yi xamoon nañ bu baax ne président Ousmane Sonko bu ñëwee
ndax bala ngay defar da ngay d'abord raxas ba mu set maanaam les fondements d'abord. Donc président Ousmane Sonko mënul ñëw rek Sénégal sur le plan économique ñu def benn bond bu extraordinaire ndax y a des choses qu'il faut mettre en place d'abord et ces choses-là sont liées à la corruption. ñëpp xam nañ ne l'Afrique est gangrénée par la corruption li gën a tardel Afrique corruption ci la bokk te loolu il faut que ñu régler problème boobu il faut que ñu régler ko d'abord au niveau des sociétés yi nga xam ne duñu fay impôt au niveau du port maanaam fépp foo dem ci administration bi au niveau des impôts et domaines fépp foo dem ci administration bi li fa nekk ci alal joo xam ne état bi jëfandikoo kenn xamul nu mu toll da ngay gis ay doomu aadama yoo xam ne dañuy préférer ñoom seen petit groupe bi jël ay milliards pàcc ko bàyyi askanum lumb di dee ak xiif. Naby Vision. Donc Bassirou c'est une très bonne chose pour que Bassirou dawal premier 5 ans yi teg réew mi ci yoon bu ko defee président Ousmane Sonko bu ñëwee moom sur le plan économique vision bi nga xam ne am na ko sur le plan économique te développer ko théoriser ko wax ko Sénégalais yi àdduna bi xam ko président Ousmane Sonko bu ñëwee day ñëw rek dawal day yomb ci moom moo tax dañoo war a sant yàlla ndax scénario bi kenn mënu ko woon xalaat président Ousmane Sonko sax mënu woon xalaat scénario bi waaye yàlla ci mbaaxam yàlla ci kattanam mu andil ñu scénario boo xam ne moo gën scénario bi nga xam ne moom lañ naroon am ndax gis ngeen président Ousmane Sonko ba mu demee mairie Casamance mairie Ziguinchor mais président Ousmane Sonko ba mu ñëwee toog ci mairie bi mais mënu woon ñëw rek liggéey parce que dafa ñëw il s'est rendu compte que masse salariale bi rek moo jël pratiquement budget mairie bi li ñuy fay employé yi rek pratiquement yóbbu na budget mairie bi léegi yow lan ngay liggéeyee bu dee li ñuy fay rek yóbbu na budget mairie bi boo ñëwee lan ngay liggéey donc président Ousmane Sonko il fallait que mu def restructuration am ñu mu dàq ñi mer parce que gis na ne am na poste yoo xam ne amuñu njariñ il faut nga éliminer leen il faut que nga recadrer mbir mi il faut que xaalis bi nga xoolaat ko maanaam il faut nga fexe amaat xaalis donc liggéey la boo xam ne c'est pas facile doo mën a liggéey ndax loolu il faut nga régler ko moo tax ma ne Bassirou nag moom mooy def loolu moo tax président bu ñëwee moom day ñëw fekk Sénégal budget boo xam ne lépp lu mu bëgg a def dina ko def il sera à l'aise te lii yëpp nag mënta woon am bu fekkoon ne patriotes yi à travers la diaspora partout au Sénégal taxawaay bi ngeen am bu fekkee ne amuloon woon taxawaay boobu mais surtout endurance ak constance ndax xeex 6 mois yomb na xeex 1 an 2 ans pare changer yomb na waaye xeex bi gën a metti mooy xeex boo xam ne da ngay constant mu metti mu neex da ngay constant da ngay nekk ci xeex bi da ngay nekk ci objectif bi da ngay ànd ak parti bi doo mës a xaddi. Naby Vision. te patriote bi xeex boobu la ñu xeex mais ce projet là xëyul rek am dimension bi mu am nii ndax dafa am ñoo xam ne ba dara dul dara nga xam ne affaire yi metti woon na bari na ñoom Chérif Diouf xam nga mënuma lim bari na ñoom Pape Mada bari na ñoom Alioune Sall fii Paris nga xam ne président Ousmane Sonko bu doon ñëw sax pratiquement 20 personnes duñ ko topp boobu ñu bari xamuñu ko ñoom Tamsir Bathily gars yi sama gars yi nekkoon di xeex gëm affaire bi di ko xeex yenn liveurs yi commencé ci dugg di tas xibaar bi di tas message bi pour patriotes yi jot ci à travers le monde loolu nag moo dem ba tollu nii tey moo tax loolu patriote liñ ci sante yàlla patriotes yi nga xam ne yoruñu poste yoruñu dara kenn xamuleen ñoom ñooy les piliers de ce projet là kon nag les patriotes daanaka egg ci ba pare waaye nag attention de non bu ñu bàyyeeku benn yoon ndax président Macky Sall ku ko xam ci ay njuuj njaaj nga ko xam te changé wul bàyyiwul képp ku yaakaar ne il est en position de faiblesse xamuloo président Macky Sall donc restons sur nos gardes les patriotes restons sur nos gardes. Naby Vision. loolu laa amoon lu mu leen di wax di leen sant.